ngeen daldal xolaat ñom nak ci liñuy lijeenti ñewuguma ci dina ci ñew juromi candidat lañuy lijeenti juromi candidat lañuy lijeenti Amadou Ba yu wara bok ñom sen stratégie yu yeb dina ci ñew Amadou Ba Idrissa Seck Khalifa Sall Karim Wade Malick Gakou juromi candidat lañuy lijeenti yoyu pour def sen algorithme yoyu pour meuna régler sen problème di fara bëgg lijeenti jall premier tour avec 50 xomol won ak 50 yoyu yépp ñu koy mais xamu yoyu yépp yit nañ ko xam nañ ko mais néna len lu jot yomb nañu bayyi état bu parrainage bi ba dugg ci ba paré juromi candidat lañuy jéma léwal sen candidat Amadou Ba Idrissa Seck, Khalifa Sall, Karim Wade, Malick Gakou. Après guéné na gagné na. Waye lég ñom am nañ benen bu bess bo xamné duggu na ci mbir mi. Ah man dé gaay est ce ma laaj leen bu Abdoulaye Diourne amul ku ko fitel. Bu Abdoulaye Diourne mi nga xamné mo doon wax moy double bouton bu Macky Sall. Fañu défier Macky Sall ni. Ma du belle famille beko ke parce que belle famille deg na contane ñu ci Amadou Ba buñ tan bon yoyep ay information la yu ni ba dabla ba jaxal bu la dior mi den wax la boy double bouton moy bañ waxe ba sen ciowlu mok ci Alassane Sall mi ci livre ci Alassane Sall han bam na ci Alassane Sall bindal ki bi mëno ci Alassane Sall courage aussi hein du président de la République, duma signé contrat. Hein? Ba paré nako man je suis pas un bouton au point d'exécuter vos ordres. Munako Bourab la jonne nako ah man je suis un double bouton. Boss la done woyé président. Tay ji mom fit ni né day done candidat. Amna ko fital. Lepp xam nañ ko nak. Wa kon dal ma tagato generic direct gay ah kon mo xol bu jexé rek